salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi Mandiaye Seck ku ñàkk jom la génn naan na démb def interview Mandiaye Seck bala ngaa def interview demal jàngi communication Mandiaye da ngaa war a dem jàngi nan la ñuy communiquer nga doog a def interview dem na DTV def interview lu ne mi ngi ma ko doon lu ne ñi ngi ma ko doon yàq DTV naan Adama mooy jaxase ay famille Adama moo du dugg ci yoon nekk man lan mooy sama yoon ci seen famille. lan mooy sama yoon bu fekkee famille ngeen doo leen waxtaan seen biir dama ne la boo amee loo war a wax Wally Seck nga wax ko nga woo ko téléphone wala nga dem fa loolu laa la wax mais pas ci ay plateau di weerante kee baa def na ko nga def ko loolu du lu rafet ku leen ciy encouragé mi ngi leen di nax du lu rafet ay DJ Yves nag bu ma ñëwee ci ñoom dinañ xam ne lépp dëgg la Pawlish Mbaye du ma ko tontu moom bës la bëgg ndax jamono ji ku ne xam ne ne dafa fay bës la bëgg moo tax muy langaamu ci man ku langaamul ci man doo am ñoom télé yi lan yaakaar pour def seen promo man faale wu ma télé yi dañ ma leen wane ne non non je dors ñëwuma billaahi wallaahi wa taalaahi ma wax nag nga woo sa yaay di la woo yaay woo ma ci télé bi tagg ma wax ma ne danga maa bëgg nangam sa yaay li ma yor ci moom 40 audio la barki Serigne Babacar Sy Mandiaye Seck bis boo ma merloowee ma taal Sénégal billaahi Sidi Diop mi woote woon di la interpréter sax sa yaay li mu ko wax ci audio bi billaahi bu ko déggee dee ma ñàkk sama ndey 40 audio laa yor naa ba yor sa yaay lo non loolu sax du ma ko wax rus naa ko wax barki Serigne Babacar Sy lu ma ko waat bu fekkee damay fen xoolal sama bakkan bii yàlla bu ma ko dese tey Mandiaye barki Serigne Babacar Sy boo ma merloowee ñi may commentaire li ma gën a bañ mooy ku may jox di ma commentaire di génn di wax ñu may commentaire nangam woonan ma nag bambali woona ma bàyyi ma sedd ak ñeneen mënoo communication Mandiaye Seck génn nga fi bërki démb nga xas sa best family yaa ngi dégg ñu ne déeta waay nga xas fi Baye Sall keroog démb yaa ngi xas Wally Ballago Seck te tey foo mujje labelu suba teel xoolaatal sa entourage nga xool sa bopp barki Serigne Babacar Sy ak ma suul sama ndey Sénégal yi nag may déglu li ma yor bis bu ma ko génnee réew mi tàkk barki Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar baax na